waa Astou xam nga réew mi il faut que nit ñi xam ne réew mi gone la. dëgg la. réew mi xale bu ndaw la. 60 ans. réew yu mag yi nga xam ne ñoom lañ bëgg a nawloonteel fi mu ne nii c'est des pays yoo xam ne ay 492 ay 900 nangam lañ juddu. kon am na ñetti président yu fi jot a jaar lu ñu def kii nee na dafa sukkandiku ci li ñu def am lu mu tàmbali. waxul ne le pays est émergent le pays tend vers l'émergence parce que toujours day relativiser ci ay waxam. loolu nag am na domaine boo xam ne liggéey na ci naw na bilan bi mu fa def muy infrastructure yi muy sécurité muy santé muy yu demee noonu. mais am na lu mu évoqué loo xam ne daf ci flou comme ni mu ko waxee rek le secteur industriel mais surtout la jeunesse parce que tout de suite bi mu waxee yi mu wax ci formation xëyu ndaw ñeeg yooyu en opposition il a parlé de l'immigration clandestine donc mel na ni président am na lu mu joxe woon wala ay directives wala ay fonds pour jeunesse bi je pense que ñooñu tey bu fekkoon dañu waroon rendre compte président dinañ xam ne ils ont échoué parce que lam fa bëggoon ameewu ko ni mu ko defee li ci topp mooy la classe politique parce que la manipulation et le populisme vont rentrer dans le cadre de la classe politique la classe politique laa wax nag génneewuma ci kenn yéen politiciens yi il faut que sénégalais yi xam bu ngeen di wax nan lañ leen di dégloo ak lan lañ leen di y a aucun sénégalais wala benn nit sax bu mën a wax ni sama jëf ji li ma ci fekk du ma ci dara koo gis dara dal ko wala koo gis loxoom ne ci mbir bu ca taxee na jël ay responsabilités ci loolu muy opposition muy pouvoir gis nga l'OFNAC c'est pour nous on peut penser que jeex na mais le prochain président peut bien activer l'OFNAC ñu activer le circuit judiciaire sénégalais yi ñoo waxoon Macky Sall ñi fi ne duma leen bi mu commencé di dóore ñoom ñoo taxaw taf seen nopp di yuuxu sénégalais itam faw ñu xam liñ bëgg il faut que cette demande sociale là sur l'audit et on parle toujours du gouvernement de Abdoulaye Wade en évoquant la gabegie quand le monsieur a voulu les corriger les sénégalais se sont retournés contre lui loolu Macky Sall je pense que même si c'était à refaire du ci dugg il y a eu des décisions qu'il a prises il y a des choses qu'il a fait bu démb doon tey du ci dugg parce que xam na ne sénégalais yi daanaka na ma yàlla baal dañu bipolaire donc loolu mooy li am li may tëjee mooy après la classe politique la presse déedéet il faut ma wax ak classe politique ak presse yéenay xamb di jàmb ba nit ñi jóg parce que nit ñi naturellement fan nga gis les gens naturellement violents man du ma tëb rek dóor docteur pour lan ni tey wax ba sama xol jóg ma defee ne bu ma dóoriwul docteur du ma nit ñi génn ci mbedd mi reyante aujourd'hui on déplore ces gens qui sont morts te seeni mbokk ñoo ñàkk ñi leen gën a jege amul lenn loo leen mën a wax lu dugg ci seen bopp lu jar seen bakkanu doom yooyu wala seen bakkanu jarbaat yooyu wala seen bakkanu sët yooyu rot kon le discours politique doit être revu de manière générale les gens doivent prendre de la hauteur politiciens yi bu ñuy wax seen mots yu ñuy utiliser waxin wi wax yu ñàkk fayda yi yooyu yëpp dafa war a dañ parce que le pays a besoin d'un discours constructif il y a quelque chose qui a été fait il y a des manquements aujourd'hui ce bilan matériel dont on parle président bi ñu ko joxee réew mi dafa am charte ndey muy constitution dafa am ay loi ay règlement dafa am ay relations internationales qu'est-ce qui a fait lan moo manqué aujourd'hui manquement yooyu candidat bu ne war nga ci sëgg bind ci wax ne bu ma jëlee réew mi lii dinaa ko corriger lii dinaa ko rectifier lii dinaa ko defar waaye di ko xëpp koo xam ne day dem loolu amul benn njariñ il faut dégager des perspectives parler aux Sénégalais un langage clair wax ak ñoom ne leen réew mi kat fii la toll Macky Sall jox na ma ko fii la toll bëgg naa ko jël parce que fii la toll waaye fii laa ko bëgg a yóbbu waaye Massamba ma Demba ngeen koy joxalante am njaay joxul jóob di saagante suba ba ngoon jot loolu mooy populisme bi président di wax ak manipulation bi extrémisme bi ça relève du domaine des religieux aujourd'hui le Sénégal connaît un islam boo xam ne dafa am un courant qui rejette pratiquement le soufisme donc de manière générale tous les Sénégalais et ñooñu ils sont toujours accolés à une politique de violence ces courants islamiques là yi nga xam ne dafay jege ixwaanul muslimin wala yu demee noonu mais ñooñu toujours dañu am ay branches violentes te loolu moo rey Mali moo rey yeneen dëkk yi ñu dendal boo dendeeg say dëkkandoo nag seeni kër di tàkk nga yor sas njàmm di boyal ci biir di upp di yuuxu di tàccu bu sa kër tàkkee dañ naan da nga réew te loolu ëpp naa def Sénégal ëpp naa taal ëpp naa wax benn baat bu koy taal le président est revenu sur le mot violence
wax le mot P stabilité loolu moo gën tey kenn ku ne moo gën ma Samba moo gën ma Demba. Sénégal ñu gën moo ñu sut nañ wax lu koy defar nañ taxaw ci lu koy defar te xeex leen politiquement et correctement dans le politique. ñu déglu leen bu boobaa ñun ku ñu neex woteel asalaamaaleykum wa rahmatullahi. am na solo macha allah xam nga merci Babacar.